bismillahi rahmaani rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi man wala mbokki jullit ñu ngi leen nuyu baax leen ziar leen ndokkeel di am naqar ak tiis lool nag ci wax ju ñaaw ji nga xam te ni Ahmed Cissé mi ngi ko wax jëmale ko ci alquran karim waaye jëmale ko ci borom bi subhanahu wa taala lislaam nag moom lu waay def rek am na lu mu ci àtte dañ leeral àtte bi lislaam ci moom bu ñu waxee yi mu wax ba pare li mu wax duñ ci jaaraat ndax ëpp naa jaaraat ndax ñaaw gi mu ñaaw ak bon gi mu bon dem bay àgg ci ni suñu borom doon fa doon wax lu amut loolu dafa yées te musiba la ndax wax jooju am na ñu ko waxoon waaye ñi ko waxoon sax yéefar yi màkk yi ko waxoon sax ñoo ko gën a néew ñoo ko gën a maam ëpp néew risque ndax moom li mu wax moo gën a rëy la ñu waxoon ndax ñoom lañu daan wax rek mooy alxuraan na xam li muy wax sax moom dëgg la waaye yonente bi alayhi salaam da koo jëlee rek ci ñi ko jiitu woon dañ ko koy dicté rek suba ngoon wa qaalu asatirul awwalina tatabaha fa hiya tumla alayhi bukratan wa asila lii daal mythologie yu jiitu mythe yu jiitu yi la woon rek yonente bi alayhi salaam day dem ñu koy wax muy ñëw di ko révélé waat di ko waaye teewul alxuraan daf koo weddi carrément saxal ni yonente bi alayhi salaam dañ ko wax yu lii waaye daal li mu wax métti na daal ci xol métti na lool day métti doo xam sax loo ciy wax waaye ñoo xam ni maanaam nit bu moytu aw làmmiñam dana dem ba wax loo xam te ni mooy tax lu mu jëfati ci lu baax suñu borom du ko nangooti comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee wa innal mar'a la yatakallamu bi kalimatin wax waat boo xam te ni dana tax suñu borom yóbbu la ci sawara sa gën a sori loo waxati wala loo defati suñu borom du ko nangooti maa ngi koy moytu lool nag mu tàbbi ci loolu maa ngi koy war nag ci mu tuubaat duggaat ci lislaam ndax kàddu yooyu bu fekkee mi ngi ànd ak xelam te man di wut te xelam nekk fi carrément te amut ay lënt ci boppam na xam ne kàddu yooyu génne na ko ci lislaam faaw mu tuubaat duggaat ci lislaam su boobaa faaw mu tuubaat duggaat ci lislaam ndax jëmmi suñu borom ku ko ŋàññi rek da ngaa génne ci lislaam ku ŋàññi alxuraan da ngaa génne ci lislaam alxuraan ak yàlla ku leen ŋàññi rek da ngay génne ci lislaam kooku moom surtout jëmmi suñu borom ji kon ñu ngi koy waxaat mu dellusiwaat ci lislaam te xam ne li ñu def ni lu rëy la topp nit ñi rek ñu lay wax rek ak di la jay rek tax ngay wax ba songu jëmmi suñu borom ji képp ku ma song yàlla rek alku nga fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula na laaj firawna nakaala al axirati wal ula go yàlla jàppe woon ba tax mu ne wa yawma taqumu saa'atu adxilu ala firawna ashadda al azab googu na xam ne loola nit rek la ko yàlla waxoon te nit ki ko yàlla waxoon mooy suñu borom rek taxoon moo waxoon ko ak tëkku jëmmi suñu borom bi kon jëmmi suñu borom fi lañ koy bàyyi kon fa axadahu llahu nakaala al axirati wal ula mu ñaari waxam yooyu mu waxoon ni benn mooy ana rabbukumul a'la benn mooy maa alimtu lakum min ilahin xayri naka al axira laa daal di ko dal kon nag moytu loolu dal ci kawam kon maa ngi nag interpellé nag tamit maanaam ñi nga xam ne ñoo yor kàddu diine yi ak ñi nga xam te ne ñëpp ñoo yor kàddu aada yi ñoo xam ne li mu wax nii dafa dafa jot ci yoon justice arrêté ko ci wax juré ji mu wax jëm suñu borom ndax bu ko waxoon jëm ci nit képp rek maanaam nit ko am na droit porter plainte ko kon nag maa ngi woo mboolem association islamique yi ñu tadaamu ñoom ñëpp àndandoo def seen plainte contre ko bu fekkee maanaam génnu ci lii mbaa mu tuubal suñu borom ba seddu ci asalaamaaleykum wa rahmatulah